suñu rak yi nga xam ne yoon dañu féetal ci suuf tey jàng xasaay di nañ jël relève bi jàng yi du jàng yi ñuy caaxaane magal la doonatu ay jàng kese magal la te magal gi da nga ciy yokku yow loo ciy def sa dërëm bul yaakaar ne da nga koy def ba pare perte loo ci def sa yokkute la moo tax képp kuy xale bu góor di yëngoo fu nekk ci Sénégal lu la mën di am dafa war a am da nga war a am benn kees boo xam ne spécial pour jàng yi bu ñëwatee doo son da nga ko ciy def ngir Sëñ Saaliw nga xool sa bopp xool li nga defoon ba déwee nag di ren di nga gis yokkute bu baax a baax ñu ngi koy yéene suñu bopp di ko yéene képp kuy ndax sëñ Alaaji Fay bi Murid Saadix moom day royuwaay ci ñëpp ndax boo royee ci moom da ngay am fit waaye da ngay tabe waaye da ngay góor boole fu bëri daayira ga mu nekk ci Dakar ci man la jaare pour dugg foofu ba ma ko fa dugalee it dama ciy sant yàlla bu baax di ci bég di dégg information yu neex ci moom nga xam ne at mi safar weer yi alarba lépp da koy joxe doom waaw kon kooku référence la te li mu wax nii moo ne ci moom waaw nit mën naa am te doo nangoo joxe waaw murit dëgg murit biir day nangoo joxe waaw te lu mu joxe fate ko barke maam Cheikh Ibrahima Fall li mu wax mënu ma cee teg leen loolu di sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi di ko ñaanal tawfeexu Sëriñ Tuubaa bu baax waaye di ko ñaanal suñu jëwrin ndax soldaar la muy sëñ Moodu bu ma yeboone depuis fukki fan yendalatul fanaanatu ngir bés bi kon kooku dañ ko war a delloo njukkal te waaye dañ ko war a sant waaw da ciy jël alalam di ko ci def di xaar waaw kooku lu ko waay defal rek santoo ko yow defaloo ko dara coono gu metti la nekk coono gu metti kon ñu ngi sant bu baax a baax di gën a ñaanal waa Mboyeen ñu gën a jëm ci kanam to ñu commencé ci yow mii waaw ndax wax naa ko léegi Mboyeen TV xajale woo waaw Mboyeen yu bëri am na fi te yow da ngaa ñëw ne Mboyeen TV kon ci kaw ci kanam rek ci lu baax ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall waaw ñu ngi ñaanal nag suñu xalifa bi muy sëñ Amdi Modou Mbenda Fall yàlla dooli ko ay tawfeex boo fi si seen jëm yemoon mu dépassé ko moom waaw ndax gis nga liggéeyu stade bi commencé waat nañ ko waaw biñ ko commencé dañ koo booleeg yëkkati turu yàlla waaw nga xam ne benn fa jógee ci 4 heures bi lañ dem Touba pour yëkkati turu yàlla waaw ñu ngi ñaanali suñu leader Abdou Aziz Diom yàlla defal ko tawfeex ba lim bokk ci commune Caxar yàlla jox ko mu téye ko doxal ko ni mu ko soobe moom te mu ànd ak ay xiiwal nag ñu ngi koy ñaan ci darajaay bés bii waaw ci darajaay bés bii ñu ngi koy ñaanal bu baax ndax gis nañ li muy def waaw moom li muy def wuti ci ngistal wuti ci bëggal gis leen ma non day def te yàlla tax kon kooku buñ ko amee buñ ko sagane nañ ko jàpp waaw nañ ko jàpp bu baax politique ma nag ndax man ku dul moom mënoo maa yóbbu école ya waaw ku dul moom mënoo maa yóbbu école ya waaw ñëpp jaar nañ fi mënul maa yóbbu école ya man xamal naa sama bopp ne man Baye Fall la waaw man Mamadou Fall laa tudd ñii di ma wooye mama Baye Fall gi nag suñu borom moo ko def ci man ba ñëpp na ko kon maa ngi ci sant yàlla bu baax waaw bu ma defoon seulement ak sor bu ma ñëwee ci peñ bi Baye Fall lañ may wax yëguma ci lenn nag lu dul fas yéene liggéey Sëñ Tuubaa rek waaw maa ngi ñaanal ñëpp grand yi suñ rak yi ndax suñ rak yi rek fii lañ taxaw naa ñu jox leen ñu waañ kon ñu ngi gis ñun lu ñuy def waaw ñu ne dinañ leen ko jox kon ci foofu dañuy santaat yàlla bu baax ndax fii wax naa la ko ci wax yu bëri man rek maa fi nekkoon ba ñu bëri fekk ma fi waaw ñii di indi ay sol kii am na koo xam ne ca Dakar yóbbante na fi suukar waaw suñu Xaadim Fay business soldaaru borom daaru encore indi na fi café waaw yaa ngi ni indi Mboyeen TV waaw to laajoo ñu benn dërëm kon loolu cant la bu baax wasalaamaaleykum murit ñoo fi daje waaw loolu tawfiix la mooy kan ak kan xam nga alaaji waaw maanaam dafa am lu jafe waaw loo xam ne waaw maanaam dajale ko dafa yóbbul mooy lan képp koo xam ne suñu borom tax na nga moon ko waaw bul jàpp ne da nga doon góor de déedéet maanaam liggéey bi suñu bi la waaw aka saasam waaw gana men
Xaadim Gueye men Cheikh Sall men ak Sibiri si biir men nga xam ne Sidina Omar Diagne mi asalu Xaadim nga xam ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa képp a ko ñor ba ma yeexen ak kii Faye ni ñu ko waxati Moussa Faye nga xam ne si kar képp la moon fii kenn du ko lijjanti fii kenn mënu koo lijjanti tey kon sant rek sant si Saliou rek ba faw alhamdulilah gërëm ko itam jaajëf jërë ngeen jëf mag ak ndaw góor ak jigéen ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp di leen nuyu nuyoo bu gën a kawe ci nuyoo yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi ciy sant waa dëkk bi ndax kat su ma jàngee ñëw nekk ci biir dëkk bi 87 ba léegi di fanweeri at yu tegal ñeent fukki at yu manqué tuuti ñu jox ma dëkk bi ma jiite jumaa jàkka ji doon fi imaam jiite daayira bii jiite liggéeyu jumaa jeeg lépp loolu teguma ko sama bopp mbooloo mi ñoo ma ko teg kon mbooloo moomu ma ko teg maa ngi leen di sant bu baax di leen ñaanal di leen ñaanit ñu ñaanal ma ci lii nga xam ne nii moom lañ ma def muy imaam bii ak liggéey yi ñu def ci sama loxo ak daayira yi yàlla ma ci yàlla defal ndam ci barke Sëriñ Tuuba maa ngi leen di ñaanal bu baax yàlla dogale ndax li ma wérti woon ma mooy buñ ne jàngi mbooy na ñu ne jàng man damaa jàpp ne dootul ay jàng ak màggal lañ ko mën a tudde ndax li tax mooy ku ñuy wax Sëriñ Gana Messere di ko wax Sëriñ Abdou Sall Samb di ko wax Sëriñ Xaadim Gueye ñooñu ñett ku leen boole jigéen nag guddi wax dëggam yàlla dañuy li ñu mën a wax mooy def ngeen lu rëy rëy waxee kilifa yu baax yi bu ñu gis mbokk ci bis bi lépp yàlla ak borom bis bi mënuñu dara nag lu nu man ginnaaw yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa suñuy wajur a tax ñu mën ko kon nag bu ñu puukarewu nañu jàpp ne daal li ñuy sant Sëriñ Saaliw te kuy sant Sëriñ Saaliw waroo puukarewu kon nag nañ leen gën a góorgóorlu gën a dëgëral suñu laxasaay gën a bëgg sëñ bi gën koo yaakaar gën koo wóolu fab suñu bopp it nag bàyyi koog yàlla te jaamu ji ko nag kon su ko defee wax ji mën naa koo gàttal mu yem foofu rek ndax guddi gi dafa xaw a xocc te am ñu ñuy xaar ñëwaguñu te bu ñu egsee it te leen a war a dalal waxtaan ak ñoom asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Serigne Badara Mbaye Cissé loolu rek waaja daal ba mu bëree wërsëg yor xaalis bu bari daal di ne bàyyi mu ne ko man daal damaa bëgg la nga doon def ci man ma fay la ko ci délégation bi nekk feneen foog naa dafa ne ci activité yi donc kon bu ma ñëwee fii war naa leen présenter aussi sant leen gërëm leen wan leen ne lii ngeen ñu invité moom sa war nañ cee ñëw ndax ay ñaan la te fi ñu jublu dafa laaj ci ay ñaan dégg naa léegi sax ñu wax moo si suñu xarit suñu sëriñ suñu wëlëre bu fi nekk sëñ Assane Ndiaye nekk aussi sa sëriñu sama jarbaat Babacar Gueye na la itam dinañ dugg ci lii ci bismillah rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabbil alamin yàlla na ko yàlla def di jëfin bu rafet mu ko taxawoon ca jamono yooyu sama bu ne desoon bi daanaka may def yëfi bu ne mu ñëw taxaw mot ma mag dox sama diggante ak waajur def fa jëf bu rafet ba sax sama waajur yëkkati ko teg ko ci kaw yàlla dogal muy dund ak sama waajur loolu ba sama waajur làqu mbir moom nag ma fas yéene ci doole Serigne Touba di ko màggal moo tax Abdou daanaka yemaloo lew ma ko kenn kon Abdou maa ngi lay nuyu di la siyaar wax ji nag il faut ñu gàttal ko ndax bés bi. di nuyu également monsieur le maire docteur Mathioro ñu fekk muy jël kàddu bi moo jiite commune bi di autorité da doon jaadu sax bu yëkkatee kàddu bala ñoo dugg mu daaneel ba pare ñu soog ñoo installé waaye dina xam ne mbir mi ñoo ko bokk te cër yépp benn la noonu ma koy nuyoo tamit laay nuyoo délégation bi mu àndal waaye di yëkkati sama nuyoo délégation tamit jox ko waa Mboyeen
waa Caxaar ak waa département bi yépp ñu ngi sant yàlla nag bu baax a baax bu ñu dimbalee waat ñu fekk bis bi ndax ci lañu bokk lu ngeen nekk rek ñoo ngi ci. di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm it te di ko sàkku ci yéen suñ borom defal ñu ko barkim Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Rafal suñuy kàddu nag mën nañ ne mën naa bañ a gudd ndax kàddu yëpp ay kàddu yu sant donc lay doon ci mi ngi jóge tamit si suñuy kilifa gi nga xam ne mooy Sëriñ Abdoulaye Fall mi nga xam ne moom moo fi nekkal suñu waajur di Sëriñ Xalifa Muudu Mbenda Fall mu amoon yéene teew si bis bii nii lool ndax wax dëgg yàlla mën nañ ni bis bi moom ab bisam la ndax waa Mboyeen moom mën nañ ni Mboyeenu kër suñu Xalifa Muudu Mbenda la ndax lu fi waay def moom nga koy defal kon nag moom bu sañoon moom li nga xam ne moo nekkoon ak bëgg-bëggam te amoon na yéene def ko lool mooy bu sañoon du yebal kenn mu di fi ñëw moom mooy dawalal boppam oto ñëwal boppam fii comme nam ko daan defee ak yéen waaye nag li naan ak ndog-ndog moom daa mënta ñàkk ci doomu aadama mooy dafa am ay yitte yoo xamante ni ak bis bu muy waajal fële ca Sindia di ginnaaw suba incha allah muy samedi mu nekkoon ci wàccaay wi loolu moo ko gàllankoor ba mu jéewut a teew waaw mu joxoon ñëw nag santoon ñu pour buñ ci accès fii nii ci base bi mooy ñu xamal leen loolu mi ni moom ci ay kàddu yu boppam mu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm di leen ñaanal seen bis bii nii yàlla ngeen ko yàgg a def ci barke Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Rafal waaw te at mu ñëw gën a neex moroomu atam ma waaw wax dëgg yàlla daal waaw sant nañ bu baax a baax kontaan nañ tamit lool macha allah ñu ngi sant suñu baay yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kaw ngi leen di sant ñoom ñëpp di leen gërëm di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm may leen fan wu gudd gànd ak wér barke Cheikh Rafal waaw di sant tamit suñu Aliou Faye bii nga xam ne mën nañ ni suñu teewaay fii nii ci baas bi lu ci ak ñaar yoo xam ne waxtoom yëpp jox na ko Serigne Saliou jox na ko yàlla borom bi subhanahu wa taala tey jii boo demoon xel koom xool ni mu ko rëddee nga xool woowu melokaan fukki daara ak juróom nga xam ne daara ju nekk ak moroomam rek ay kilomètres la waaye xoolal boo fa duggee lépp a nga fa courant ba ndox ma donc nga yefa nekk moo leen di yar sëñ Saliou sëñ Bassirou xel koom nee na moom daara ji mu féete woon bët bu set bëri ko la daan sóor nga xam ne ñu tolloog ñaar téeméeri dong la yoroon bët bu set bëri ko yeneen dong yi nga xam ne plus de 2 tonnes quelque sëñ Saliou daana ko sóor ci daaraam yooyu par benn bis mooy yor dong yi di leen dëkk ci ay tabax di leen faj di leen jàngal di leen dundal moom Serigne Saliou te du laaj kenn dara nga xam ne fukki junni ak ñaar ci dongay laxasaay Serigne Saliou bàyyi na ko bi mu fi bàyyi ko 2007 bi mu fiy jóge bàyyi na fi lu toll noonu nga xam ne dundam googu tey nii ko nit ñi bëggee ba boo dee Serigne Saliou xol yëpp tooy ba léegi suuf saa koy jooy wal ardu tabki kama tabki sama ala xayril xalifati man baaxat bihi daaru bindikat ba nee na suuf a ngi jooy bay sërxat asamaan a ngi jooy lan la suuf di jooy nee na ki daan teg tànkam sama kaw laa gisatul ni Serigne Saliou waaye nee na asamaan si mi ngi jooy sariqu suyuuq imaam al aarifina kama xat sayan fi sha'ni naas axyaaru nee na Serigne si imaamu gaa yi xam yàlla mooy Serigne Saliou mu ne boo xamul ahdi bi cheikhin karimin salihin sanad xat jaa fi asr li naasi ay saaru mu ne boo xamul ki ma lay wax mooy sang bu màgg bu tedd ba mooy Serigne Saliou ka nga xam ne ci jamonoom ci la jàppandal am xam ngeen ne jàppandal mooy xéewal jamono Serigne Saliou baatu cant ci la jógee koo ne noo def murit mu ne sant ñi nga xam ne xam nañ bu baax ci gëstu yi xam nañ li ñu tuddee azma muy crise moo xam ne xidaaiya aw alamiya aw iqtisadiya moo xam ne crise mondiale wala alimentaire wala crise économique 2007 la tàmbali bi Serigne Saliou fàddoo wane ginnaaw ci la tàmbali mu ne ahyal basaatiina nusxan wal madaarisa qul fii tiim madaarisa tadrisun wa takraaru mu dundal ay tool moom Serigne Saliou waaye tool yi nag mu def ca ay daara di jàngal ñi di leen yar mu ne kon man lil xuyaara wa man lil muhtadiina wa man lil mustaki in ataahu xawf wal aaru léegi way gërëm yi ku leen di gindeeti ana kuy jubalati nit ñi nee na kuy jàmbati bu njàqare ñëwee wala tiitaange wala alkande ana kan mooy dimbale nit ñi
man lil yataama wa man lil murmilina wa man lil mu'tafi in ata shuxlun aw taaru jirim yi baayo yi ana kan moo leen di taxawooti ana kan moo leen di dimbaleeti mu ne faqat naaka anta bil makaarim muflih maladul wara yaa saalihan anta muslih yow yaay borom tedd ngay jikko kon makaarimul axlaaq moo wane ginnaaw moo dem waaye melokaan wu rëy woowu la ala faqdikum yabki kitaaba ilahina habiban alal aqraahi qad kaana yabki jëmmi alquran ci boppam ma ngay jooy ci ay meloom lu tax ana ki ko daan jàng di ko jàngalu mooy Serigne Saliou wa yaqdimu lil islami duna hawaada sabahul masakal qadimi yarshid mu ne guddeeg bëccëg suba ngoon ma ngay liggéeyee l'islam moom Serigne Saliou mu ne bari woon ak torox lu jëm ci boromam kasirul xusuu wal inaaba daima lahu riqat bi naas wa sadr yasrah dana bu ubbeeku yërëm nit ñi yéene leen jàmm karimu sajaya aabidun du iradatin wa fi diini su jiddin wa bil almi yanfa mu ne Serigne Saliou booy borom jikko yu sell borom tedd ngay jaamu ko ci yàlla bu màgg baa ngoog doon jàmbaar ci diine waaye nekk kuy jariñ ci xam-xam mu ne mooy sang boo xam ne fi ahdihi nadafa al islam min danas fa saara diinul ula fi l kawni yartafia mu ne ci jamonoom la l'islam set wicc ci bépp gàkk ak bépp tas bu mu amoon ba mujj diine l'islam nekk lu yëkkati wa radda li sunnatil gharra'i rawnaqaha fa farra mubtadi'un wa qarra muttabia ci jamonoom la diine dolli ko ab taaram sunna gën a jag sunna gën a leer nee na képp ku daan def bi daa daw képp kuy dundal sunna taxaw laqad kaana lil islami faqran wa haamiya muti'an sabili nabi ahni muhammada mu ne Serigne Saliou moo nekkoon sagu l'islam moo daan sàmm l'islam moo koy aar moo daan topp diine yi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sabuurun latifun bi sigaari muassis madaarisu tanfid ki ñu fay wax ci lu dul naka sa noonee Cheikh Ibrahima Fall na nga moytu jataay boobu na nga moytu jataay boobu kon moom xam na jëmmi Cheikh Ibrahima Fall mooy kan ci ab dayo xam Cheikh Ibrahima Fall ci melokaan wu rëy ndax Cheikh Ibra Serigne Touba nee na mbooleem ku koy wax lu ñaaw baa nga di ko diinga bu ëllëgee xanaa Cheikh Ibra bëggul waaye bu Cheikh Ibra bëggee koo koy feesal sawara mooy ki wax Cheikh Ibrahima Fall lu jaaduwul moo tax Serigne Touba daan wax ne Ibrahima Fall ku juuyoog moom safaanu àjjana ñeel na la Ibrahima Fall ku juuyoog moom safaanu àjjana ñeel na la moo tax Cheikh Ibrahima Fall moom mu nga xam ne melo ngëneel yooyu la dajale moo tax mu ne booy xool Serigne Saliou charia ay seen bakki bu solo yor waaye nag aqiqay Cheikh Ibrahima Fall moom la yor kon Cheikh Ibrahima moom fan la jaar li Maam Samba Jaara bay dox ne Cheikh Ibrahima raw nag maasam te kenn du ko jot Bamba ko sempi bu raw yaaram bi naam Fall inna shuyuxa wa atbaa shuyuxi maa ñooy say jaraaf nga di chef yaaram bi naam Fall nee na sëriñ si ak dongay sëriñ si Cheikh Ibrahima Fall seen njiit nee na sëñ Tuubaa ko sempi mu raw kenn mënu koo jot moom Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine jiitu googu mu jiitu boo tax Maodo ay ne wax na ne man shakka fi Ibrahima Fall wa fi tariqihi al-kamal in lam yatub lidil jalal yara adaban qad nakal képp ku sikk sàkk Cheikh Ibrahima Fall sikk sàkk yoonu Cheikh Ibrahima Fall nee na bu ko tuubul faw mu tabbi sawar mu ne tariqahu xayru turuq salikahu kafal xarab gadan yakunu kal baraq li izdihami fi al-ashar nee na yoonu Cheikh Ibrahima Fall moo gën ci yoon yi. dama ne ñëw leen ñu jox ko addiyay maam Cheikh Ibrahima Fall wax dëgg yàlla dañuy gis ci àddina yi rek ko naan sa maam na ndax bu jeex rek nga jënd beneen mais cotisation bi dañ manqué te kenn du wax fasaale ma ci loolu fasaale ma moom pas-pas bi mag ñi amoon dañ ko soppee eskay ak fasaale eskay ak fasaale ah taxul dara sotti fii ne damay wax ne da ngay gis murid boo xam daal Sëñ Tuubaa jaral na sama bakkan jaral na ma dee mais jaralu la jaay sa portable sëñ bi jaral la dee seen dëkk di màggal tegoo te yor portable bu cher kon dee may boo dee dutu am portable te boo ko jaayee amaat portable am ngërëmul sëñ bi mais jaralu la jaay téléphone ba noppi nga ne jaral na ma dee
maanaam ci mag ñi nag niñ doon fakkoo niñ meloon mag ñi dañ daan fakk moo tax pas-pas ba neewoon ca mag ña ndaw ñi faaw ñu jéem koo rayaat bañ ko def muritug soo ak muritug effectivement ak muritug coowandoo déedéet da ngay natt sa bopp parce que boo bëggee ku la fasante wala fasaale wala nga jaayante boo tegee sa cotisation ci daayira ba da ngay génn sa junni wala sa nangam lii maa ko jaayante da ngeen ma fasaale la murit ñu fasaaleel la mais andi woo buum ba ku la fasal muy sottee nit ki kat bu joxewul bu ne woon andi leen ndab yi ñu yekkal leen ci nga ñëw ne yaa ngi say loxo buñ la koy defal ku bëgg ku la yekkal kay da ngay joxe ndab mooy da ngay joxe addi yi ci jëf ji mooy liggéeyu daayira bi nu ngoo cotiser sa daayira bi nu ngoo teg te fonk daayira yi te jox ko yitte fi ne bari na léegi da nga dem ci àll bi wala nga dem ku ne Touba sax daay wax lu ci bari da nga gis déguisement yoo xam ne ñii def nañ ko ay tenue de travail ñii def seen i déguisement ay sarbet daanaka moom la ñuy sanko ñii di ko dawale ay saret loolu xanaa yow mukk moomu sax war nga ko wormaal wutal ko ngegenaay pompe ko parfum boo ëllëgee boo faatoo comme amoo barkeem di yóbbaale mbubum sëñ Touba wala mbubum kilifa mais déguisement bi nga doon liggéeyee li sëñ Touba di ca ñàkk yaramu nee na kese perkaalu kese rek wóortu yóbbaale bi faaw nga am loo xam ne da nga koy laal ci doon ko liggéeyee li sëñ Touba bi dencaale la ko sax kon wormaalal mbub mi ndax ci nga doon liggéeyee li sëñ Touba loolu boo xamoon li ci liggéeyal sëñ Touba ah sëñ bi moo wax ne ku dox jëm ci di ma liggéeyal yàlla na nga fa jittee ku ma liggéeyal ngeen waroon a ñëw Touba ñenn ci waa daayira bi woo na ma wax ma ne ma mbooloo mi dañoo bëggoon a jaar kër ga ziyaare la ko mu ne ko damaa génn waaye yónnee na ma addiyee jot mbooloo mi dama ne woon bu ma ñëwee ba ci ñoom seerewaat leen ko sant leen loolu ak yëg la rek ak am kóllëre yéen waa Mboyeen loolu kóllëre la tey lu ma naw ci yéen la waxoon naa ko fii daaw jàpp ko ci yéen manoon ngeen ne gànnaar dañuy waxtaanal rek sama waajur wàccee man ngeen bañ a woote sax ndax du ñàkk kenn ci yéen am koo xam dana xewle dara du ma ko yëg te ni ngeen ko yëgee ba ñëw wala ngeen wax ma ko noonu laa ko war a yëg ndax àdduna moom kenn tollul lu tax nit ñi bëgg la tuddoo leen yëg kon ngant la wàccoon na leen maanaam ndax am na ñu fi xewle loo xam ne yëguma ko ba mën caa ñëw kon ak baax ak nekk yor jikko ju rafet ak sàmm kóllëre moo waral loolu am moo tax ma gardé woon ko ba ne bu ma ñëwee ci seen biir maa ngi leen ci sant bu baax maa ngi leen ci di gërëm ndax wax dëgg yàlla ba ñu fi dalee ñëw Lukuri barao, yari samsu sodan, foni akadan, mungalam di sodan, lukuri barao. Aladi saliyake, aladi salmak, yang takale dah, sulker adialah, rumnya pengindah, bukit berwalo. Aladi saliyake. Yang tak layak, sultan adalah rumnya pengidah, busuk dolor, bangsa apa, bukan mereka, rumnya gerapa, bujur soal, Allah falmak, mai fal fal, مثلا غيفله كم يصاحب كم أو فدائم ما لم يحوي أحد من كل فهم خلق ماء صاحب الفضل مغرم المعلم يقوم بني جمع ما نجي يقولوا باخر باخنا يقوم بني جمع ما نجي يقولوا باخ maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu rafet boo xam ne am na tàmbali waaye am yem waay di ñaan ku fi ñëwoon rek suñu borom faj saajo di nuyu imam ak borom dëkk bi ak waa daayira bi yëpp di nuyu alaaji fay mi ngeen ma dalaloon ci moom nga xam ni def na ba def lu mënta def barke alxuraan waaw dama ko ragal wala moom moo ragal xam na li ma ragal sax xam na ko waaw ah waaw dëgg la loolu am problème waaye moom xam na il verra tu vas voir Xaadim Gueye nii man xamul lu leen xëy ci di ko jàng lim ñaawi nii da xam na trop waaye xam na yàlla ko ci yàlla ko bind
alaaji dina def ba def lu mënu te loolu pas-pas la ak yëg la teg naa ko it bu baax taag jàpp rek la tey jii nag sama yaram dafa xawute neex dara xawuma sawar waaye maa ngi koy jéggul li dal nit ñi rek ma dal sa xët seeg mu ngo xam naa ni mooy loolu rek waaye yàlla na yàlla defal tawfeex seen Xaadim maa ngi lay nuyu bu baax gay di la siyaare bu baax ñaan suñu borom guddal sa fan te wéral sa cër te bàyyi la fi bu baax moom sama xarit la yàlla añu boole bu yàgg jàng yu am valeur moom ko njëkk a invité Touba fekk ma Ndakaaru yu seen benn tëri dama damay ñaanal sama waajur bëgg nga ñëw Touba ca jàng ya mu ñëw ca fekk si ko fa am na sëriñ bu mag tey jii ci dëkk bi ak réew mi moo yoroon programme boobu ñu koy xaali mbay bañ nee nañ jox àq sax dañu waaye ku yàq sax dañu yàq suñu jàng yi rek moom mii mun leen maa ko fi invité maa ko fi woo ma wax fa ay baat booba nag du tey booba melul ni tey booba 2 minutes rek laay def puudar waaye tey moom xam nga samay bal jeex na damay puus di ba max rek waaye moom mii nit ku baax la yal na yàlla guddal sa fan kay te bàyyi la fi te sëriñ ak tawfeex ak ngërëmal sëriñ bi barke Sëñ Tuubaa jërë ngeen jëf bismillah